dugal sama certificat médical recette ne ma da ngay bëre par force soo gisee ma wëlbatiku ñëw bëre par force te nekkuma ci dara bëgg a yee ñi nga xam ne ñu ngi dugal ay certificat médical ñu leen di boole ko ñuy bañ a bëre mbër buñ fi boole ci certificat médical am da nga ñëw bëre par force ndax man lañ ko fi njëkk a def te loolu man maay ambassadeur ki fi toog nag di Doro Gueye kii moom dafa nekk suñu kilifa nekk suñu xarit nekk suñu lépp mu nekk homme social nit ku digne nit ku am ay valeur nit ku respecté boppam président kii toog fii àdduna bépp moom lañ bëgg kii toog fii àdduna bépp moom la ñuy seet kii toog fii àdduna bépp moom la ñuy wër kii toog fii wóoree ñëpp moom la ñuy seet Doro mi ngi ci hôpital yi lii moo mujj lii ngay gis nii moo mujj ci ay mbir Doro ku feebar la yàkkamti ku xiif ku soxla ndimbal ku ñu war a génne location ku soxla jàppale ku soxla faju Doro Gueye yi ñuy dese président yàlla ñu lay ñaanal gudd fan ak wér di la ñaanal jàmm waaw di ñu yooyu mu teg mënoon na koo jël def ko nee waaye da koo jël pour jàppale jeunesse pour dëkk bi sedd dëkk bi neex nit ñi am ambiance ndax ku ne xam na ne lamb simple moo dundal réew ñu ngi woo ñëpp nag ci tournoi bi ca mënu séeréer sëpp lañ jël man damay ñeewu bis ba DG man de DG 10 millions dama ko bàyyi gars yi damay ñeewu bëre si man ak yow yëpp daan naa la daan nga man tamit daan man bi may daan très am